Assalamu alaikum mbok julit yi assalamu alaikum mbok talibé yi assalamu alaikum yeen wa keur cheikh serif abdourahman fall tal khadimul khadim ñongi ñaanal bu baax cheikh mohamedine muntaha sa borom yalla yagal ko te wéral ko ñaan gu mel non ñu koy ñaanal serigne amdou fall mu serigne modou mbenn mu yag ci jotaay maam cheikh ibrahim fall bi ginaaw bi serigne bi yobé kumtem nak ci serigne amdou fall mu serigne modou mbenn mu jox ko ndigal nak niko demal def bis bi ñaar fukki fan ci wéru koor demal defé ko nako sa bay daan defé kon na ñepp xamni ndigal lu yes pek da amat ci seigne abdul aziz ñu def seeni ndogu seigne bi joge fi nak fekk rakam ju bax ji cheikh mohamedou murtada mom mi bayam ni won defal ma ndogu yi mu koy defé fecc terrain ba fa bass bay amé fofu lako cheikh mohamedou murtada di defé ren ji nak mu tuddé ko mam cherno ibra fati seigne bi fassiyene fa dem ñu ci wo mourid yépp ak julit yépp cheikh murtada néna da bëgg ku fa ñew di nga yëg ni ndogul cheikh serif abdourahman ya dekk wadna yok wadna yaatu wadna bu ko defé nak serigne bi fi lay nek ak soldat yi ba ngone ñu def fi seen ndogu nga